علينا وفي قوة واكرم ما بينا وما تولد من بعد ذلك لا فضلنا عليكم ورحمة الله كنتم من قادم وقد علمكم الذين علمكم وسلم كنا لكم ما خلد الخاسر وجعلنا ذكرا لما بين يديها وما خلفها وما ذكرا لمن كفر وإسرائيل مولد فمن لا يأمر وأن تسمع بقرة قالوا أتتخذنا رجالا نعوذ بالله من الشيطان فلا تعلن على البغي بيننا ما قال لا يقولنا فقرنا فأتنا على بسم عون بين ذلك فافعلوا ما تؤمر قال ادع لنا ربك بيننا ما لونا قال إنا يقولنا فقرنا فأخذنا وأتنا قال ادع لنا ربك بيننا ما جئنا فقرنا شابه علينا وإن إن شاء الله لمهتدون قال إنا يقولنا فقرنا ولا تسمع حتى مسلمة ما شئت بها قال إنا نبي الجاهل وتبعها وما تسمع إما وتقولون بعد ذلك من ذلك الحجارة وتدحر وإن من الحجارة ما يتبعون ما يشركون ما من هذا ما يحبون وقد حدثنا ما فتحت عليكم فلا تأخذوا ما يصلون ما يعلنون من هذا من عندنا لا تنبيه من القديم وويلنا مما وويلنا ما يكتبون وقالوا نحن لا تعلم أننا يعلم فلا يعلم ولا يعلم أن تقول على الناس ما لا تعلم فلما كذب سيئات وأحاطت أو حجيتم أن جاءكم شكر من ولا تقتلون أنفسكم وتظهرون عليهم الإثم والعدوان وإن يأكلوا صارت أصابهم وهو محرم عليكم لكن تقربون وتقولون على ما جزاء من يفعل ذلك من أولئك الذين اتبعوا حياتنا فلا ولا يخافون من عذاب ولا يندم الخلاء ومن بعد ما تبعنا عيدا ومن بيننا وقالوا قلوبنا عقبا عنا ولا بكم قليلا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا فنعرف الله على النبي سمع شرابه انفسهم ان يكون ما عند الله فجر ما انزل ومن على واذا قلنا ما عملنا ما انزل الله قالوا نؤمن بما انزل علينا ويكفرون ما براهم والحق مصدقا لما معهم وما تقدمنا من بعد ان نزل ما ذا قلنا نفتح ورقنا فقم دون قدر ما اتيناهم قالوا سمعنا وبئس ما يقول به ما كنا من قبل ان لكم لا عند الله فليس من دون الناس وتمنوا ما كنتم صادقين ونجعلنا ما قدمت ايديهم ولا عليهم بالظالمين ولا تجعلنا وعرف الناس على حياه من الاجناس يكون يود احد لا يعمرون الف سنه وما يا ايها الذين امنوا كان عدوا لله وملائكته وكلما ndax jataayu xéewal la jataayu yiw la jataayu mottali kóllëre kenn ci ñun ku yàlla boole woon ak ñun ba mu jiitu kóllëre gi ñuy mottali ci ginnaawam mooy ñu ñaanal ko ginnaaw bi mbokk gi defee benn warugar bu teggeeku ci ñun mooy sangu ko jullee ko mu des ñaanal ko kon kóllëre bu mujj bu ñu am bu doxoon suñu diggante ak moom moo waraloon ñu daje fii tey mu nekkoon nag mbokk ndax moo doon denc suñu wayjur suñu tànta kon bàyyi la woon ci ñun di goro ci ñi ci des mu nekkoon mbokk mu baax mbokk mu yiw mbokk bu bari teraanga mbokk bu xam lu baax te di ko def mbokk boo xam ne yàlla dénkoon na ko responsabilité bu bari
ci wàllu àdduna wala ci wàllu état wala ci wàllu Nations Unies sax waxuma sax métier bi mu nekkoon comme niñ ko waxee muy métier vétérinaire nga xam ne àdduna fi fu nekk dem na fa waaye li ci gën a am solo ni mu woyofalee woon boppam wàcce boppam soo ko fekkee këram sax wala nga dajeek moom doone sax kii diw la ngir wàcce bi mu wàcce woon boppam loolu nag xëy na li ko gën a def muy fonk bi mu fonkoon diine l'islam nekk jullit di pratiquer rawatina nag mu jël alquran def ko mu nekk dictionnaire am boo ko fekk alquran lay jëfandikoo alquran mooy wéttalam alquran mooy léppam kon bu ñu ñëwee ci jataay bii tey jàng alquran wax dëgg yàlla yell na jaadu na tey bi ñu ñëwee laata ñuy ñëw fii sax ci salle bi ñu ngi dal sam néeg yi njaay ñu tàllal ñu télé bi ñuy seetaan benn émission ci Malikia TV mooy burdu 4e jour gàmmu gi passé ñu indi thème di waxtaan ci alquran noonu sama xel dem ci sunu papa bi ñu fas yéenee ñaanal bi ñu dajale fii te mu meloon noonu ci alquran nga xam ni kon borom bi subhaanahu wa taala boo nekkee nitu alquran boo génnee àdduna rek mu commencé wane ay teraanga ak ay kiraama yi wane na yow nitu alquran nga loolu seetlu boobu lañ ci gën a am su ko defee nag kaddu yi warul sax bari lu dul rek sant yàlla ci daje bi ñu daje ñun fii jóge Ndakaaru ñëw fekki jataay bii ngir ñaanal sunu mbokk bu ñuy mel ci alquran loolu chance boobu yombul bàyyi nañu ay yitte ki soxla waaye moom na mu meloon ci alquran moo ñu ko jaral ñuy bénéfice i tamit ci woote bii Sam Ndiaye woote di ko defal ñaan gi ndax ni mu meloon ci moom waxuma sax xëy na gorom la woon waaye cousin am la woon maanaam beau frère am la woon la ko jàppee woon ndax denc bi mu doon denc rakkam bu jigéen su ko defee nag loolu moom du ñu def lu dul sant yàlla ñaan yàlla subhaanahu wa taala alquran gi mu jëloon def ko wéttalam def ko àndandoom jël bépp kiraama wala bépp teraanga wala bépp ndomba tànk bu mu amoon ci àdduna mu teg ko fële jël alquran rek enveloppe la koy def enveloppe bu nekk da ciy dugal kaamil alquran loolu wane na ne fonk na alquran te bu la koy jox bu la ko loxo ndeyjooram joxee loxo càmmoñ bi du ko yëg du bëgg sax koo ko remercier wala ko gërëm wala ko sant ci ni mu wàcce woon boppam ni mu woyefoon terewul mu doon def lu baax di def lu yiw defee yal na yàlla fay ko yal na alquran wallu ko di delluwaat di gërëm di sant di ñaanal sunu wayjur bi nga xam ne moo ñu dajale fii muy Sam Ndiaye alhaaji ndax initiative bi initiative bu rafet la lii day wane ne sunu papa bi ñu ñàkk wala sunu goro bi ñu ñàkk yàlla fay na ko ci alquran yal na yàlla yokk leeram yokk yërmandeem di jaayi Seydou sallallahu alayhi wa sallam su ko defee di gërëm mbokk gi sunu frère sunu cousin alhaaji Malick Diop mi ngi fi di turandoo Sam Ndiaye alhaaji di turandoo buñ ko njëkk a tuddee nga xam ni lu mu dégg ci moom rek mu ñëw du ko tànqamlu te malgré que sax yaram bi wérul waaye lu mu dégg rek mu daw ñëw ndax cofeel gi mu am ci waajuram bii di baayam di turandoom ñu koy gërëm di ko sant di ko ñaanal di gërëm imam Adama Mbaye nga xam ni moom tamit wóllëre la ci Sam Ndiaye ay yoon daje nañ fi wax dëgg yàlla mu nekk waajur bu baax moom it di imam di nitu alquran yal na yàlla fay ko di gërëm dëkkandoo yi ndax suñu dëkkandoom bi ñuy wax Sidi Diaw mi ngi fi ak soxnaam Seynabou Diène wax dëgg yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñu dénk ci dëkkandoo kon dëkkandoo yi wax dëgg yàlla matal nañu yàlla na yàlla fay leen yal na yàlla yàggal dëkk bi di gërëm nitu alquran yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon jàng téere yàlla bii nga xam ne lu ñu mënul la ñu ñëw defal ñu ko jàppale ñu ci njiital al imam al oustaz Kanté yal na yàlla fay leen ak imam Diène
Talla Diène yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla wàcce barke alquran ci yéen bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam nag nit alquran loo tënk ci waxtoom wala ci ay soxlaam rek xëy na nga xaw koo lor waaye ñëw ngeen taxaw yal na yàlla fay leen taxawaay bi alquran bi ñu fi jàng yal na yàlla sëmbantal ko ci ñun dotti ko muy ay xéewal muy ay yiw ci sunu waajur bi taxoon ñu daje fi jàng ko ci réew mi ci àdduna bi ci jullit ñëpp ku fi indi soxla yal na yàlla faj ko ku fi indi tiis wala tawat yal na yàlla def ci shifaa yal na yàlla faj aajo yëpp bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam mi ñëw yal na yàlla defal leen tànki yiw faral leen tànki bàkkaar bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kàddu yooyu rek lañ doon jotal waaw su ko defee sunu wayjur sunu tànta ñu defal ko ñaan sam tànta Asufal nga xam ni moom tam wax dëgg yàlla wayjur bu baax la wayjur bu yiw wayjur bu bëgg mbokk ndax say maam jóge fii ci réew mi dem ba Mali nga juddoo fa terewul nga am cofeel am yitte am fulla topp say mbokk ci réew mi fii ci Sénégal fu mbokk nekk rek nga fexee dem xam fu mu nekk te du tere nag saa su nekk rek soo waree def ci moom teraanga def ci moom teraanga macha allah famille bi bari na ci ay turandoo lool ngir topp gi mu topp ay mbokkam ak famille ba xam leen te juddoo fële ca Mali ca Bamako loolu bëgg mbokk moom moo koy waral su ko defee ñu ñaanal ko moom tam yal na yàlla teg ci moom loxo yal na yàlla wuutu ko ci borom këram wuutu ko ci njaboot bi jaay Seydou sallallahu alayhi wa sallam yàlla muñ loo ko tiis bi nga xam ne moo ko dal ndax lii rek la yàlla mënoon a dogal ci digganteem ak sunu papa Daouda ndax ànd bi nii rek la waroon mën a demee waaw wax dëgg yàlla ñaar lañ ñoo xamante ne bi benn la ñu woon kon su ko defee dee rek moo leen mënoon tàggale yal na yàlla wanaleewaat leen ci aljanay firdaws bi jaahi Seydil Wujuud sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ci moom xéewal def ci moom sutura may ko xool bu mu ko muñee bi jaahi Seydil Wujuud sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu ngi nuyu di ziar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Je salue toute la famille. Je me nomme Fanta, la fille de El Hadj Fall. Je voulais parler au nom de la famille, plus particulièrement à tonton El Hadj Fall. Mais sachez que c'est pour toute la famille. Cette petite hommage qu'on a fait pour rendre hommage à tonton Daouda, c'est quelqu'un. L'hommage, on le rend à quelqu'un de pieux, quelqu'un d'honnête, quelqu'un qui est sincère, quelqu'un qui avait des principes, quelqu'un qui a lutté dignement pendant des années et il est parti dignement. Et particulièrement, j'ai certitude qu'il est au paradis. Et on prie Dieu qu'il repose en paix. C'est un homme de Dieu. Je ne peux même pas parler, mais ça, je ne pouvais pas passer sans pouvoir rien dire, sans pouvoir rendre hommage à notre oncle, tonton Daouda Sylla, plus particulièrement docteur Sylla. On prie pour qu'il soit à côté du prophète, alayhi salatu wa salam, son bien-aimé, et que le Coran soit à ses côtés, comme il aimait tant le Coran et il aimait tellement jeûner. Donc on a certitude, je ne peux pas dire on a certitude parce que moi je dis tout le temps particulièrement, parce que je la connais bien, donc j'ai certitude qu'il est au paradis et on prie pour qu'il repose en paix. Parce que c'est quelqu'un qui l'a mérité. Il était quelqu'un de bien, on ne peut même pas parler de lui. On ne peut même pas parler de lui. On remercie tout le monde, particulièrement ma tante Asufal, qui était à côté de lui tout le temps pendant toutes ces années. Il a tout arrêté pour être à ses côtés parce qu'elle l'a rendu, depuis longtemps, elle l'a rendu hommage parce que tonton Daouda a tout fait pour sa famille, elle a tout fait pour Tanti. Donc Tanti a tout laissé pour lui, on la remercie jamais assez. Comme ni ma ko waxee woon rek joxoon naa imam Abdou Aziz ndigal pour mu waxtaan ci sama tur macha allah tabarakallah li mu wax ma tëri na sëkk awma dara lu ma ci yokk xanaa di gën a dëggal li mu wax rek bésu bii tey nag bés bu rëy ci ñun waaw ndax dañoo ñàkk lu rëy
ku ñàkk lu rëy nag bés ni ki tey lañ ko dencoon tey di juróom-ñetti fanam ci biir suuf macha allah ñu am yaakaar ci moom lool ndax fanaanu bàmmeelam premier tour mooy guddi àjjuma waaw jàdduma la jëkk fanaan ci bàmmeel kon loolu laa doon dabu tey pour ñu ñaanal ko ci juróom-ñetti fanam ñu war joxe suñu participation ci ñaanal ko ndax Daouda Sylla mi fi jóge kenn amul payam yàlla rek moo ko mën fay niñ ko mën a paye rek li nga xam ne moo doon bëgg-bëggam rek di alxuraan rek ñu jàngal ko di ko ñaanal ba buñ koy fekk ndax wolof dafa wax ni sooy dund di mën koo ni maa la bëgg maa la gën a bëgg lay tontu te maa la bëgg maa la gën a bëggu tontam ndax kóllëre dafa am enquête ba ci biir bàmmeel koo bëgg da ngeen di ànd di dund di jëflante ci mbokk ak teraanga ak lislaam ak diine ba xëy kenn sul morom nga toog nga di ko ñaanal nag ba nga koy fekki lu mel nii nag koo ko defal won nga ko ni yaa ko gën a bëgg nga la koy dëgëral nag moo di ko nga sax ci rek ba nga koy fekki Daouda nag moom kenn lu waay wax ci moom rek tuuti na lu waay wax ci moom rek macha allah nit su yàlla la woon keroog bi may téléphoné asu bi mu génnee àddina may téléphoné asu li ma wax ci baatu tubaab la ko wax ni que perte bu rëy la de génn ko àdduna Daouda Sylla waaw perte bu ñàkk bu méttee métti la ci sunu askan ci sunuy famille ñun ñii ci Sénégal ci ak famille yi ci Mali jëlee naa sax famille umma islam bi yëpp ñoo ñàkk waaw Daouda nit yàlla la woon def lu baax rek fa def lu baax yem la tegse la moom jëm kaw mook njaboot yar na njabootam yarul diine yarul lislaam yal nañu ko yàlla fayal di ko ñaanal ba bañ koy fekki waaw di dellu nag di sant yàlla dolli ci luñ ko mos a sant nag di dellu di rakk di sant di gërëm nag sama rakk ji mu doon denc muy Astou Fall di ko gërëm di ko ñaanal yàlla du ma ko gërëm sax ndax dama koy ñaanal yàlla lu ma ko gërëmee koon naa ko defal ñaan rek lu ma ko gërëmee koon moom Astou wala ma gërëmee ko njabootam naa leen ko defal ñaan di leen ñaanal yàlla yokk seen sutura yokk seen xéwal yokk seen jàmm sàmm leen jàmmal leen musal leen ci lépp loolu maa ngi ñaan ci yàlla Astou Fall ak njabootu këram ak njabootu àllam ay doomam yal na yàlla yokk seen sutura yal na leen yàlla yokk ba ñu yokk nañu mujj gu rafet teraangi àddina ak yu yal na leen ko yàlla defal fépp fu ñu jublu yal na fi yu yàlla jublu. nooy dénkaan njaboot gi. fépp fu ñu jublu yal na fi yàlla njaboot gi di leen dénku rek seen papa daal moom zéro faute wàcc na. def na ci ñoom li ñu war def yar na leen yaru diine am nañ nag ci ñoom yaakaar am naa ci ñoom yaakaar lool ni tànk yi leen seen papa yar dinañ ci jaar am naa ci yaakaar nag aw ma ci sikk sàkk ni insha allahu rabbi yaru diine bi leen seen papa yar dinañ ci tënku te dañ jëm kanam di leen dénku nag rek ñuy ñaanal seen papa ba bañ koy fekk bu ñu tàyyi nag di ñaanal seen papa ñaan nag bu ñu ko jàppee bés bu dellu si at mu dellu si loolu ñuy wax tuddee anniversaire toog ba ñu ni weer bii daaw la fi jógoon octobre 2023 ñu ngi ci octobre 2024 kon nañ ko déedéet ñaan foo toll la foo jullee waxtu yu juróom nga defal sa papa dog lu mu gàtt bi dog bu gën a gàtt moo nga jàng Faatiha jàng salatul Faatiha jàng fukki sóoróor xul wallaahu ak benn tege ko salatul Faatiha ñaan ci yàlla yoolu ñaan ko yàlla jotale ci sa papa boole ci nag
di làmb sa poos sa kem kattan nag yàlla xeebul yéemul ñaari téeméer baax na ñeenti téeméer baax na 3000 francs baax na 5000 francs baax na ak lu waay mën a am nga seet miskin wala koo xam ne kii rek aajowoo na ko nga sarax ko taxook sarax nag te sarax bu ñu génnee ñu yéene sarax bi yoolu sarax bi yàlla jotale ci seen papa waaw ginnaaw bu ñaanal seen papa wéyee li ma leen di dénku mooy li may dénku sama bopp rek ragal yàlla ak topp yàlla fonk seen i waajur ñu fonk seen yaay ñu fonk seen yaay taxawu seen yaay xamal leen ni waajur du moroom yaay moo ci raw waajur du moroom te yaay ci raw waajur du moroom te yaay moo ci raw nañu fonk seen yaay nañu fonk seen yaay bu ñu weranteeg seen yaay nañu wéy ci ndigalam te bu ñu jëppi seen yaay ci dara bu ñu xam seen naqadi deratu yaay bu ñu xam seen meru yaay bu ñu xam seen nañu jaamu seen yaay nañu góorgóorlu gannaaw ba ñu jaamoo yàlla di julli ci yonent bi di doxal seen matal seen farata seen waxtu yu juróom nañ ci teg seen yaay nañu fonk seen yaay waaw nañu fonk seen yaay waaw di leen ñaanal yàlla ñoom tamit yàlla na yàlla yokk yokk seen xéwal yokk leen ba ñu yokk nañu mu gu rafet teraanga àddina ak yàlla xira fa mu jublu yàlla na fu yool jub Oustaz Kabir Sène ñu ngi koy ñaanal yàlla ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif barke Cheikh Seydi Hadji Malick mu njabootam ak mu xaddam yal na yàlla yokk suturam moo xam fu mu bëgg egg yal na yàlla bett kook xeewlu jàmm ak naataange lu mu am ci njort ci wàllu jëm kanam yal na ko yàlla defal lu ëpp njortam defal ko personnel am defal ko ay waajuram defal ko ay mbokkam ak am njëriñ am ni jàmmam ak képp ku mu bokkal yéen ñan bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom it incha allahu duñ ko fàtte suñu ñaan mukk incha allahu rabbi duñ ko fàtte mukk suñu ñaan wax suñu juróom fas nañ ko yéene def ko kóllëre suñu diggante moom waaw incha allahu rabbi jërë ngeen jëf maa ngi leen di gërëm di leen sant ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihun ja'alana Allahu minal muflihin al-faa'iziina an-naajiina mina n-naari yawma al-qiyaamah bismillahir rahmaanir rahiim sadaqa Allahu al-'aziim wa ballaga rasuuluhu an-nabiyyul mustafa al-kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa mawlaanaa mina ash-shaahidiin allahumma arhamnaa bil-qur'aanil kariim wanfa'naa wanfa'hu bil-aayaati wa dhikril hakiim waj'alhu lanaa hujjatan yawma ad-diin allahumma انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما دربت فيه من المصولات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كذل أو سرعة أو ضيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة بسات والأمان ولا تختم لنا بالصر والسقاوة والدلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن شوال منكر ونكير من أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث وأعط رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة
الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم اللهم اجعله أنيسنا في الوحدة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة وعزمنا به من الزيق والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا وقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصف سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا اجعل تقواك زادنا وثقة بك سخرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والقف بلدنا السنغال وصائر بلاد المسلمين يا رب العالمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام والأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين والأرواح آبائنا وأمهاتنا مذايقنا والأرواح بالمسلمين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلونا بعد القبول منا هدية واسفة مقبول إلى روح أبي داود السلة اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافيه اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلونا بعد القبول منا هدية واصلة وفدية مقبولة إلى روح عبدك داود سلة اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافيه اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه بعد القبول منا هدية واثبت مقبول إلى روح عبدك داود سلة اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافيه اللهم أدخله جنتك الفردوس مجاور خير المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فروح وريحان وجنة النعيم اللهم أسكنه جنتك الفردوس مجاورين خير المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام فروح وريحان وجنة النعيم اللهم جاوره خير الجوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام في أعلى عليين فروح وريحان وجنة النعيم بحق وبركة وحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم بجاه من قال فابد يدا منها إلي تفضلا ورد بها والجن بلا حسبان ما بال مثلك بالإباء وقد غدا يسوء بأدنى جودك ثقلان والدهر دهرك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزان فتقلبا فيما تشاء وتصرفا من عالم الأرواح والأبدان بل وزعا هذه الأجور تكرما بين الرجال وعم بالتيجان هذا رسول الله يوم نسوله متقلدا بالحق والبرهان متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفاني يتلقنون صلاتك العصمى التي ما بعدها لجنس من الحربان والحور من بين النوافذ في الحبا متفرجات فيك كالولدان وعليك برد قد كذاك محمد في الموقفين به وفي الإعلان وجهك الصافي والسنبهير أم الكتاب قتلها نوران يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي مثلك من على الأجفان يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي مثلك للفعال العاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي جازاك ربك أنبل الأوتان ثم الصلاة على النبي وآله في ربي من ربي الحنان ما نوري نيل ما نلنا من أنوار من نوري نيل ما نلنا من أنوار